salaamaaleykum Sénégal na ngeen di bàyyi nañ ci jàmm am ngeen 8 minutes seen temps yu ngeen doyewul dara ñu waxtaan ci benn mbir am ngeen wallaay ajiba ko dama bëggoon a ñëw rek ci ñi nga xam ne mooy politique ci Sénégal niñ ko doon defee te lu ci bëri ñu war koo sante ñenn ñi ndaxte am na politique buñ bëgg a juddulaat am ci ñun ko jaarale te ñun am nañ ci sew-sew bu gàtt buñ ci gis xam ngeen Abdoulaye Wade bi mu ñëwee politique am ci nan la ko defee dafa investir ci borom costume yeeg karawaat yi ak borom yi diplôme yi ñi jàng as tuut ci français fexe ba installé benn complexe entre population bi ak ñooñu nga xam ne tey jii boo nee demee lu toll ne mel ne Daaru Musteeg wala région de Louga dañ naan rek Modou daan faja mooy dem ci village yëpp mooy dem ci département yëpp dem ci région bi yëpp pour nit ñi di am complexe ci oto yu rafet yi ko Ablaye Wade daan jox xaalis bu mu doon yor mobiliser jéeg ñoom it seen soli t-shirt soli cap boobu politique la Ablaye Wade indi woon maanaam dafa investiroon ci ñoom ci la yaakaar woon ay ndam Macky Sall ñëw investir ci ñi am baat daa continuer li Ablaye Wade yoroon ñooñu au lieu mu def investiroon rek di leen jox xaalis di leen gâté et tout ça ñooñu ñu Ablaye Wade defoon loolu ñoom il s'est rabaissé au niveau de jël leen jox leen neexalee leen ay poste ñoom it ñuy insérer def ñoom it seen mu investir tamit ci ñi am baat mooy ñan benn journaliste yi waxkat yi journaliste yi ci ñoom la investir télé yeeg yooyu beneen bi ci topp mooy bàjjenu gox yeeg imam yeeg sëriñ seeg ñooñu da ci investir waaw ñooñu it nekk nañu ñi doon topp ñu mënoon a mobiliser ay nit façon politique boobu ci la Macky Sall moom it wéeru woon bu ñu demee ba nga xam ne Pastef nag di parti boo xam ne parti bu dëgg la jiital dëgg wan nit ñi dëgg leeral investirul ci kenn ci jeunes yi la investir moom te investir ci jeunes yooyu noonu gëm la projet ñoom it nekk ay waxkat créer seeni plateforme am doole am puissance waaye it am na nit ñi xam ne si ñoom ñooy ñu ànd dëgg ci réew mi muy imam yeeg sëriñ yi daara ñu si mel na ñoo boo xoolee ñi nga xam ne ñoo ëpp ñu sopp ci réew mi fi nii mooy ñoom ñoom sëñ Mara Niass ñoom Cheikh Bara Ndiaye ak ñu mel na ñooñu doon xeexal dëgg ñooñu ñoo topp projet bi waaye parce que faluwul benn journal yaakaar woon ci benn journaliste pour falu waaw wala ci benn bàjjanu gox pour falu bañ na ko benn bàjjanu gox boo gis na kii bàjjanu gox la nekk ci gox te ànd ak Macky Sall pour nga gis ko problème la donc ñooñu ñu am baat yi ci koñ yi nangam ak nangam genre politique yooyu la Macky Sall def bàjjanu gox lay ñëw tuuf la xaalis ngay mobiliser nit ñi di leen wax di leen invité café sa kër ak ñoomin seen waaye nag dafa am luy ñëwaat lu bees muy recrutement ñu lay xeexal ma gis na PDS dafay bàyyi lam yoroon muy investir ci boromi kos ak boromi karawaat ak boromi xam-xam ak boromi oto da leen fi ne ñukk xam na ñooña bu ñu amoon doole du perte 2012 PDS na fi ñukk journaliste yi tamit ak télé yi borom presse yi wax ci kenn di contacté wul kenn ndax lan xam na ne ñooñu ay nitu Amadou Ba lañ xaalis la ñuy jaamu fexe nañ ba ñooñu Amadou Ba def na leen seen poche mënatu leen a récupérer mu xam na it am ndongo daara ku daan xeexal dëgg leen rek la mën a détourner bu sa foi oyofee muy xaalis mu ñëw pour recruter ñii doon waxal projet bi te doon teg ko ci dëgg muy ay imam ak i chroniqueur oustaz ñoomin seen ci ñooñu la jëme maintenant doole moom loolu nag damay taxaw am lu ma yóbbante waale ñoom imam yeeg oustaz yeeg sëriñ yeeg ñi xutba ci jumaa yeeg borom daara yeeg ñoomin seen maanaam loolu tey ji bu amee na ngeen ko sante Cheikh Bara Ndiaye
parenthèse bu ndaw rek ndax tey jii tax na ba bépp politicien gu bëgg am tur wala am baat ci réew mi ci ñoom nga jëm si pour fay leen wala pour convaincre leen pour ñu wax ci yow ndaxte ñun nit ñi di déglu en ce moment complexe jàng na jàngul dégg na français déggul français li muy waxee li Cheikh Bara di waxee nga xam da koy teg rek ci dëgg ak xel mu rafet analyser boo jiitalee dëgg li ngay wax day leer naññ ba tax na fii na nii doole ji may ñooñu noonu dafa bëri léegi PDS lu mu wax daf na ñii jànguñu te parti bii di Pastef dañ ne dañuy ñëw jubal jubbanti kon sañu ñoo jël seeni poste di ko neexale ñii nga xam ne ñooy ñoom sëriñ yeeg ñoom doolu na doon waxal doomu daara yeeg ñoom seen ak chroniqueur yeeg ak yenn influenceurs yi Pastef du ko def donc nan profito récupérer ñooñu te ñu ngi ci lancé boobu ba nit ñoo xam ne nag fois lañu àndal ci projet bi xaar ñu ci woon lenn du nekk ñu woon ay nitu inter dañ doon xeex ndax dara ñooñu PDS mënu leen a fëkk kenn mënu leen a nangu kenn mënu leen a yóbbu ci lu dëgg wala bala ngeen a convaincre da ngeen teg lu leer nañ ne lii moo tax ñu bëgg ngeen àndal ne waaye am na ci ñoo xam ne seen foi moo oyof ci dëgg lañ doon xeex ci lañ nekkoon waaye bu xaalis ñëwee mën na dina détourné ci loolu bañ taxaw te jii di saaga dëgg gañ doon xeex di wane na ils sont contre li nga xam ne ci moom lañ gëmoon ñu abandonné seeni principe ak seeni valeur te am na ci ñooñu ci yenn ñu doon wax ci ay ustaas ak ay imaam ak ay borom daara ay borom daraja daal ñu ko mën a tuddee ñun ci suñu langage am na ci ñoo xam ne dem nañ bu yàgg ca PDS fii de ñoom la ñuy waxal coût yi ñuy joxe ñoom ñoo tax ñu koy joxe yenn affaire ñoom ñoo tax ñu koy def léegi li am ba des mooy du jàllit ndax ñooñu ñëpp buñ leen mobiliser woo ñoom Cheikh Bara ak ñoom ñëpp na ngeen xam ne PDS ba bi njëkk a commencé politique dana fi woon ñukk ñooñu noonu li jëntiwul woon wu leen woon te ñoom ñëpp dañoo gëmoon Ablaye Wade ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñi nga gis ak ñoom ñëpp dañoo bëggoon Ablaye Wade gëmoon ko waaye ñukk lañ leen fi defoon ñoom investir ci ay ñoom Modou Diagne Fadiane ñuy soli costume ak boroomi leel ay boroomi 4x4 ñi am kër yu rafet ak ñi am tur ñi am baat ñi mas a feeñ télé ñooñu rek ci la PDS daan toog doon investir seen xaalis gëmul woon ñii léegi dem na ba xam ne ñii ñoo yor doon ci wàllum wax ci wàllum convaincre ay nit ñu ne nañ retourné ci ñoom yi dem recruter ci pour ñu préparer Karim Wade préparer élection yi ci topp ak yeneen yi ñëwaat mais man damaa bëggoon laaj ñooñu noonu bu leen waa PDS convaincre da ngeen dem ba ngeen leen di waxal lan ngeen di teg sur la table lu ñu gëm ñun xanaa du Karim de moom maanaam xanaa du Karim Wade walla yaa si PDS ñoo xarab rek